pour wax la yàlla ni mu tërale alquran ni mu yéeme ndax gis nga làng yëpp làng arab moo ci jëkk nandal boppam ci jawhar langue arabe moo jëkk nandal boppam ci jawhar 10% yi màdd la 90% yi jawhar la moo tax seen waxin moo jëkk yéem àdduna waxin bu mu manti doon ba tax ñu ni jox nañ leen sixrul bayaan sixrul bayaan inna min al bayaani la sixra dem nañ ci ba ñoom seen làmmiñu bopp mënatuñu firi li mu leen di wax lool lan la tellement que daf leen dépassé looloo tax fa inna shaytaani amir al jinni yadhabu bi fi shaari kulla fanni xam nga daan nañu dem waykat yu jëkk yi bani ànduñoo kese dañu ànd ak buuru jinne yu leen di jàngal nañoo waxe dem nañu ba gëm ko ba di ko waxe parce que ku mel ni Imruul Qays ku mel ni Nabigata Zubyani ku mel ni Zuhayr ibnu Abi Salma wala ñi leen mujj ni ñuy waxe mën nga wax ni nit àggul ci mën a wax noonu mënul nekk looloo tax ñoom ñu nit dañu am jinne yu leen di dimbale ci wax ba moo tax ñu tudde seen wax sixrul bayaan ni wax la buy jabar nit ba nit ki dootul ànd ak sangoom sagoom wante yépp yàlla mi ngi ko def ngir wone ni mi ngi wàcce si téere bu nga xam ni ku nekk ci la sa àtte nekk te bu ko tëralul ci waxin bu gën a kawe wax yi wax ja dana bare te du jëriñ moo tax mu fexe arab yi ba ñu tuubagul mu fexe ba jox leen sixrul bayaan yonent bi ñëw bokk ci seen biir bokk nekk ci seen digg war di wax yàlla ni ko doo fi woye te moom it bëgg na wane ni xam na ci sixrul bayaan dara yàlla ni ko déedéet comme dangay jàng dangay déglu arab yi ñu ngeeg sixrul bayaan wante yow xaqul bayaan nga ame wala yaatuunaka bi mathal illa jinaka bil xaq moo tax yonent bi mënul woy su ko defee yàlla tàmbaleeg moom ci jawhar alimul xaybi wa shahada